dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. comme tey ñi jàngut lay waxal ngeen baal ma nag ma jëfandikoo moo yi gën a terre à terre maanaam baal leen ma tey jii bu dee ci tubaab ma dem primaire bu dee ci daara bàyyi leen ma dem ferantu iji parce que tey ñi jàngul laa bëgg a waxtaanal émission tey bii dama koo jagleel uniquement ñi jàngul alquran nga xam ne dinaa leen jox njariñ yooyu danañ ko mën a defal seen bopp ak li ñuy ñàkk jàng yépp léekoon basmala mooy bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim nag lu nit ki ñàkk a sori ci njàng war na koo man waaye nag bari na ñu koy wax di ko yàq léeg-léeg nga dégg sax ko naan bisimilaay amul ci alxuraan bi ci njëkk mooy bisim amul laay amul bismi moo am laahi moo am waaye bisim amul laay amul kon boo ne bisimilaay waxoo dara waaw bisim moom liñ ko xamoon sax mooy jamonoy xale yi buñ daan fo naan dañuy suyee film naan bisim loolu daal lañ ca xam jóob yaakaar naa yow loolu nga ci jàng waaye nag amaana ci téere moom bisim amu ci bisim amul ci alxuraan wala boog du lii ñu bëgg a wax du basmala léegi kon basmala baat bu njëkk bi mooy bismil jàpp leen ko pour ngeen mën koo jàng parce que ñi jàng danañ la waa lii moom est-ce que jar na jàngale aha kay am na ñoo xam ne kenn mënu leen koo wax loo ci kaw suuf waaw am na ndaw ko ndaa yoo xam ne boo leen dugaloon léegi ci antenne bi ne leen waxal leen ma basmala ñeenti baat yi ci nekk yépp dañ koy yàq da ngay gis ko naan bisimilaay rahmaani rahiimi waaw kii ma laaj la jóob amadi ban baat la wax ci basmala nee na bisim baaxul nee na laay baaxul nee na rahmaani baaxul nee na rahiimi baaxul am ñu naan rahiimi bisimilaay rahmaani rahiim loolu lan la lii moom yaakaar naa néew boo ko tuuf li sax mu jóg parce que lii moom xëy na mu doonuk jat waaye du alxuraan moom lii moom du basmala waaw léegi nag kon basmala yow mi nga xam ne jàngoo boo ko bëggee jàng da nga naan bismillahir rax du rax de rax maanaam xam nga biñ ñuy jàngal fer it ji dañu naan xa put moo koy wax fii yéen ñiy seetaan fii mooy wax xa bu doon raxmaani fii nga koy wax da ngay mel ne kuy xaaxtandiku raxmaani mais du raxmaani bakkan a koy wax raxmaani kon faw nga nosal sa bakkan raxmaanir raxiimi même ba tey du raxiimi raxiimi léegi nag bu fekkee yow mi jàng arab yow mi jàng français boobu boo bëggee bind raxmaani ak raxiimi dafa am benn lettre bu ma lay utiliser loo am benn lettre bu ma lay tere nga bind ko léegi bindal ma raxmaan ci français da ngay bind R nga bind A xam nga bind garab da ngay bind da ngay bind as mais doo bind K parce que boo bindee K rax lay doon mi ngi mel ni kiy bind xaadim K as lay utiliser yaa ngi comprendre waaye tey boo doon dem di lire benn baat ci français muy lu mel ni hôtel xam nga hôtel ngay lire mais bu ñu bind hôtel la ñuy bind hôtel parce que as lay commencer as o léegi nag as boobu nag moo am ci raxmaani mais amul kaa bu amoon kaa rek raxmaani lay doon waaye comme amul kaa raxmaani lay doon raxmaani léegi boo ne raxmaani raxiimi nga cay teg yéen a ngi dégg boo ne raxmaani raxiimi nga cay teg boo ko doon jàng par benn baat da nga naan bismi laahi raxmaani raxiimi booy jàng basmala nag sàdda yi ba ko fàtte da nga naan bismil mil gi lan moo tax nga naan mil mooy àll ga ca allahu ngay boole ak miin gi moo tax da nga naan bismil laahir
laahir gi lan moo ko waral mooy hi ci la waroon a yem waaye dafa am sàdd gu nekk ca rahmaani ga moo tax nga naan laahir rahmaani rek nga waroon a wax waaye ba tey boo koy boole da nga naan rahmaanir parce que dafa am sàdd gu nekk ca rahimi ga ca raaga léegi kon basmala ci gàttal mooy bismillahir rahmaanir rahimi boo ne bismillahi rahmaani rahimi ba tey baax na yàlla soxalu léegi kon loolu mooy basmala bismillahi rahmaani rahimi léegi kon yaakaar naa ne leer na ñu jëlaat leçon bi benn yoon bismillahir rahmaanir rahimi waaw bismillahir rahmaanir rahimi loolu mooy basmala léegi nag kon Sëriñ Tuubaa wax ne ku jàng bismillahir rahmaanir rahimi ñaar fukki yoon ak benn muy 21 fois buy tëdd guddi maanaam ngay tëdd guddi nga def li nga war a def lépp xéewlu li nga war a xéewloo lépp dem ca toilette ba waaj boroso def li ngay def lépp ba ñëw ba tëdd ba pare jëlal say baaraam nga wax bismillahi rahmaani rahimi bismillahi rahmaani rahimi bismillahi rahmaani rahimi bismillahi rahmaani rahimi ba keroog muy mat 21 fois mu de ñaar fukki yoon ak benn sëñ bi nee na képp ku ko def guddi buy tëdd yàlla dana ko musal ci saytaane yàlla dana ko musal ci deegu bette yàlla dana ko musal ci ab sàcc yàlla dana ko musal ci bépp balaa bépp musiba yii yépp ma tudd suñu borom dana ko ci musal ci guddi googa mu ko waxee kon boo bëggee saa soo tëddee guddi suñu borom musal la ci yii da ngay farataal saa sooy tëdd nga wax ko waaw saa sooy tëdd nga wax ko waaw j'espère que yéen ñi nekk ci TikTok bi doon wax ne son bi dafa am problème normal na bu fekkee baax na bindal leen ma vie bu fekkee son bi baaxul ngeen bindal ma non te xam ne tey boo jumbul loolu la yàlla dogal ok nee nañ son bi baax na jërë ngeen jëf ok maa ngi ñëw léegi ci seeni laaj insha allah dinaa ñëw léegi ci seeni question yéen waa TikTok ñi ci YouTube bi ñoom itam dinaa ñëw léegi jël seeni question bu waaye am rek mën na koo bind ci commentaire yi ci kanam tuuti dinaa ci ñëw benn par benn bu soobee yàlla léegi nag kon bismillahi rahmaani rahimi la Sëriñ Tuubaa bind ci Majmahun Nurayni nee na képp koo xam ne yaa ngi tëdd guddi wax ko suñu borom dana la musal ci saytaane mbokk yi léeg-léeg nga gis ku tëdd guddi naan man damaa am rab boo xam ne saa su ma tëddee day ñëw di ma xoj loolu ñi muy dal bari na de meer xojeen xaw ma paa xojaan man xaw ma góor la xaw ma jigéen la mais léeg-léeg nga tëdd mën naa doon guddi léeg-léeg mën naa doon ci fajar gi wala ci subateer gi bala ngaa jóg day ñëw xoj la ci lal bi maanaam doo mën a yëngu doo mën a wax doo mën a yuuxu da nga fay nekk di kërti lenn képp moo la ca mën a dimbale mooy ngay jàng basmala wala nga mën ayatul kursi yi moom ñu bari ñu jàngul duñ ko man wala buñ ko waxee it yàq ya moo ca yëpp waaye bismillahi rahmaani rahim moom ñu bari mën nañ ko waaye da ngay gis ne booy jàng alquran wala ngay tudd yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah boo ko dee wax da ngay gis ne da lay bàyyi waaye boo jógee da ngay mel ne ku sonnoon da ngay mel ne ku doon xeex wala ku nekkoon ci benn activité bu xaw a metti waaw léegi nag loolu li la ciy musal lii tax dootoo ko gisati mooy booy tëddati guddi nga def bismillahi rahmaani rahimi 21 fois mu di ñaar fukki yoon ak benn waaw ñaar fukki yoon ak benn waaw bàyyi leen ci xel bu baax am na solo waaw di nga mucc ci saytaane di nga mucc ci deegu bette maanaam ñaata nit lay dal tëdd guddi rek lu mel ne xeetu malaise ñëw daaneel la ndeysaan yow kese yaa nekk moo tax gis nga jóob dama naan yàllaa ñuy sàmm rek mais gis nga ni ñu dëkke nii Ndakaaru yàllaa ñuy sàmm rek di ñu dimbale
ndax bopp sa bopp gi ak wéetaay bu ëpp bi loola dal kan moo lay sécuré rawatina guddi moo tax yàlla nañu yàlla gën a sàmm ci barke Ahmadul Xadim waaw moo tax boo ko defee suñu borom dana la musal ci deegu bette wala malaise bu bette maanaam lu la mën a faagaagal ca guddi ga moo xam sawara la moo xam kër guy màbb moo xam malaise wala yu ni mel yooyu yëpp suñu borom dana la ci musal ci guddi googu nga ko waxe yéemu ca de dina la musal ci ab sàcc agresseur ndaw ko ndaa yi jokkatu guddi yi ñoom ñépp suñu borom dana la ci musal même buñ nee seytaane yëmul lekk ci seytaane iblis yi ñuy wax waaye seytaane yi nga xam ne dañuy jóg guddi bu bëccëgee ñuy niroo ki nit bu guddee ñu niru leneen seytaane soosu suñu borom dana ciy musal waaye dana la musal ci bépp balaa buñ ko waxee mooy lépp lu bon luy dare dana la ci musal kon loolu bàyyi leen ko xel bu baax am na solo deuxième bi mooy bi ci topp mooy bu fekkee nit dafa jógati jëm ci nit moo xam sa baay la moo xam sa yaay la moo xam sa nijaay moo xam sa kilifa gu man di doon waaye am na loo def wala am na luñ la waxal wala am na lu xew loo xam ne ragal nga ne tey jii boo yegsee du baax wala sax muy sa directeur waaw lu mel ni Amady Ndiaye mi toogoon ci technique bi ba mu yàgg mu pëtëxal biton yi Alaaji Asan ngay convoqué ko xam nga buy dem dina tiit ndax lu xew lay wax kooku mën na koo def wala ki nga xam ne sax dañ koo woo ci yoon waaye nag mbokk yi mi ngi efficace ci boo tooñul waxuma nga tooñ de tooñ moom du gàllaaj te yàlla du farle kuy tooñ waaw lu mel ni ñu woo la police wala gendarmerie wala tribunal wala am daal kilifa goo war a taseel wala koo war a taseel ak ku man di doon te nga ragal mu lor la maanaam képp koo xam ne rek ragal nga lor bàyyi koo ci moom moo xam ci wax moo xam ci jëf biñ nekkee ci jamonoy daara ja dañ daan wax ay infiro isaaja ak infiro xifaafal am na lim boo koy wax boo rombee nit du la gis moo tax bi ma demee ba dégg jamono xew ñu naan meles ma ne lii lañ daan fooxe ca daara ja bi loo xam ne boo ko waxee même boo duggoon ci biir studio bi génn ñi fi toog kenn du la gis waaw te diggante infiro isaaja ak infiro xifaafan ci lañ ko daan liggéey loolu lañ daan fooxe ca daara ja léegi jamono ji kenn xalaatatu koo def ci ñun waaw léegi bu fekkee dangaa dem ba jub kooku moo xam ab tooñkat la wala ku la bëgg a lor sëñ Tuubaa nee na taxawal bala ngaa yegg nga bank say baaraam jàng bismillahi rahmaani rahim 50 fois muy juróom fukki yoon waaw boo jàngee bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon sëriñ Tuubaa nee na boo noppee raayal ta dem boo demee njariñ ak yiw képp nga fay fekk waaye dara loo xam ne luy niru lor la dootu la ko def loolu sax dafa dal sëñ bi ci boppam sëñ bi da koo dund sëñ Tuubaa xam nga yéen a ngi dégg ba muy wax ca bayit ya ba muy tukki ca géej ga ba mu jógee Mbacke Bari ca Jolof dem di wuy ci tubaab ba ca Ndar ba mu tasee tubaab yi ca tundi jeewal xam nga wax na ci lu bari waaye waxaale na ca ne mu basmilan xamsiina saa tadarruhi liman mata yakbit hadduwan yusrahi wa xarajal wasiiru musrihan ila haajatihi wa baata zammasaila